yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak seen programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam toogalaat boroom xam-xam yaakaar naa doot ñu leen ko présenté di Cheikh Omar Dramé Kounda mi nga xam ni saa su ne itam bu ñu ko yittewoo waaye itam jamono yi nekkoon tam ci sous région bi ci ay liggéey yu am solo duñ ci sore dañ koy daal di jox kàddu gi Cheikh Omar Dramé asalaamualeykum. waaleykum salaam sëñ Mountakha ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu téléspectateurs yi aywa bismillah. jërëjëf Cheikh Omar Dramé mu mel ni dañuy dellu si waat ñu gëj laa gis lool nga nekkoon ci sous région bi bokk nekkoon ci ay yitte ci ay liggéey ñu xaw laa gëj a dégg lu waraloon tournée bi. waaw xam nga yii temps nag dañuy dugg ci àll bi di wuti garab ndax dafa am yenn faj yoo xam ne yenn sunguf yi ak reen yi faaw nga dugg ci àll gi pour mun régler yenn yi moo taxoon nag ngi nekkoon ci àll gi mais léegi ñoo ngi Ndakaaru incha allah. mbokk yi Cheikh Omar Dramé Kounda itam jamono ji ni mu ko waxee itam nekkoon ci ay tournée waaye tamit ci ay yitte yi nga xam ne nekkoon nag rek ngir askan wi taxawu askan wi Cheikh Omar dañuy ñëw ci wàllu rab toujours dafa nekk li nga xam ni da nga ko focaliser lool di ko bàyyi xel ci askan wi mu mel ni bu ñu gën a dox ci jamono mu mel nii dañuy gën a dugg ci dëkkuwaay yi di gën a dugg doomu aadama yi Cheikh Omar wàllum rab ñu ci bëree bëri xëy na da nga gis ñu koy woote waaye woote bi ci boppam bu ñu demee ba ci biir daanaka dañuy dellu avance maanaam dañuy dellu ginnaaw yow rab est-ce que rab yëpp ngay traité rab yëpp ngay dékku. waaw macha allah sëñ Mountakha rab moom yàlla defal na ci jagle dañu koy faj dinañ ko faj ci benn fan dinañ ko faj ci ñett fan maximum incha allah waaye rab lépp balaa nga koy def da nga koy xool ba pare soo xoolee mbir yi ba xam nit ki rabam xam raw xaanam ba pare ci ngay xam nan nga koy fajee ci ngay génnee ay saraxam ba pare nga mun koo jox traitement mu mun koo suivre su ko suivre rek incha allah yàlla dina ko ci dimbali waaye itam nit ñi lu tax nit ñi ngi dugg ci rab di ci génn itam dañ dul xam saraxu rab bi dañ dul xam mun nañoo faj mais dañ dul xam saraxu rab bi pour mun koo génnee ci nit ki beneen bi rab kenn du ko dàq maanaam kenn du rey rab kenn du ko rey maanaam lu ngay def mooy da nga koy traité ba yàqal bu muy yàqal nit ki mu ba ko waaw jafe-jafe yu mu koy indil mu ba ko su fekkee rab bi rab bu bon la nga tuubal ko mu bàyyi di yàqal nit ki fekkoon da ko doon jox ay jàngoro mu bàyyi jàngoro yu mu koy def loolu daal incha allah noonu la ñuy jëfandikoo ak nit ñi yii temps dinañ leen di jox sunguf yii temps dinañ leen di jox ay sangat yoo xam ne ay aayal ak ay mbir dinañ ko jox zikar nit ki muy zikar ba mbir mi génn ci moom waaw yooyu yëpp incha allah ku ci ñëw rek dinañ am yoon yoo xam ne yoon yi leer dinañ ko jaar ba rab génn ci yow lu ñu leen di wax rek mooy que dañuy moytu xam nga tamit nit da ngay moytu jigéen ñi ngi muur seen bopp yi ba pare di nëbb seen jumbax yi ngi moytu di génn yenn heure yi lii di mel ni tàkkusaan lii di mel ni timis yooyu nañ koy moytu ba pare balaa ngi tëdd ngi jàpp di léemu aayatul kursi yi suñ ko mënee def juróom-ñaar ngi koy def loolu dina leen muccal nit ki yow yaay commencé di aar sa bopp balaa ngaa dem feneen ngi lay defal kaaraange gi ci yow la war a njëkk waaw loolu lañ leen di wax ngi koy def mais incha allah nit ku ñëw ci ñun lu nekk ci wàllu rab am nañ ci yaakaar ni ku ci ñëw sa mbir dina faju incha allah. macha allah yaakaar naa itam ku ñëw sa mbir dina faju muy kàddu Cheikh Omar Dramé Kounda waaye nu ñu ko waxee itam ci wàllu wayjur bu góor wayjur bu jigéen waaye itam ci keppaar ki mu toog itam di sëriñam itam ku yëngu ci wàllu woowu la Cheikh Omar mu mel ni ba léegi rek damay dellu si waat ci wàllum tudd naa nga dégg wax ko muy wàllum seet ak mbiru listixaar yu demee li ni mel Cheikh Omar ñu bëri itam nangul la sa côté wàllu mën seet seet mu nekk li nga xam ne Cheikh Omar ñu ci bëree bëri dañuy taxaw ci benn point rek ne xëy na ci point bi rek laay seetee parfois nga am sa soxla wala soxla doomu aadama bi ñëw te point seet boobu mën na la kee bañ a génnee yow ci ñaata xeetu seet ngay seetee
bëggoon nañ ko xam. waaw seet nag yàlla dogal na ni jàng nañ ko ci lu bëri dañuy seetu ramlu dañuy listixaar dañuy seetu rawxaan dañ koy seet mais lu ci ëpp ci lu ñuy seet mooy seetu rawxaan seet moom nit fu mu ñu fekk rek mën nañ ko faa seetal nit ki suñu waxee turam ak turu woy juram yii temps si fekkee xam na ko muy bisu juddoom suñu ko waxee fu ñu toog la ñuy toog tudd tur yi ñuy tudd wax ko lépp lu nekk ci moom incha allah loolu moom ñoo ngi ci sant borom bi waaye ñun lu ñuy seetee mooy que nit ki soo ñu woowee dinañ la wax loo xam ne da nga koy génnee sarax su fekkee jege na la mun nga ko génnee su fekkee jegew la ñun mun nañ koo génnee ci boobaa ngi seetal la say mbir istixaar dañ koy def istixaar suñ ko defee soo fekkee da nga ñoo woo si subaa lañ lay jox résultat bi parce que dañ koy fanaanoo suñu yeewoo lépp loo bëgg incha allah si say mbir dinañ la ko xamal waaw loolu moom la ñuy seetee waaw incha allah. mbokk yi mu ngi noonu Cheikh Omar Dramé Kounda numéro téléphone baa ngi noonu yéen ñi ko yittewoo numéro bi itam am na WhatsApp 76 la 233 96 11 loolu mooy numéro bi waaye itam ni ma koy waxee saa su ne képp ku ko woo itam jotoo ko boo ko bàyyilee WhatsApp incha allah itam dina la tontu Cheikh Omar mu mel ni itam ci côté keppaar bi nga xamante ni itam fa nga yaroo màggee fa sa kilifa yi itam nga yàgg nekk ci keppaaram mu yàgg di liggéey ci wàllum dindi korte may ñëw ci kàddu googu parce que yàgg nga di toog sa keppaaru waajur muy liggéey ci loolu Cheikh Omar ndax loolee ba léegi xëy na bu demee ba ber la moment bi nga am ci sañ-sañ ci itam toog wàllu woowu ndax ki nga xam dañ koy yàq mystiquement ci wàllu côté liggéey yu demee noonu ndax fii nga koy dindee ci Ndakaaru wala da ngay dem dëkk ba. waaw loolu fii lañ koy dindee loolu du mat ngi dem dëkk ba ku ci ñëw rek incha allah am nañ ay mbir yoo xam ne dinañ la ko jox mu deñ ci yow kott nag dafa bëri façon. am na ci ñoo xam ne dinañ leen kottu mais kottu gi seen mbir lay yàq maanaam seen wàllu liggéey lépp luñ dugg du sotti ak yeneen mbir yooyu ñenn ñi kott yi da leen di feebar waaw maanaam seen yaram di génnee ay taab di génnee ay picc yooyu yëpp am na ci saabu yoo xam ne dinañ la ko jox nga sangoo ko ba pare jox la ay sangat incha allah bis boo ko jëfandikoo rek di nga xam ni loolu yëpp dina deñ ci sa yaram yooyu donte metti na si jamono ju lay dal mais bis bu yàlla dogalee gi jox ko ci loolu dinañ ci def suñ kétt lay kàttan ba loolu yëpp dañ ci seen yaram incha allah. macha allah waaw. am na solo jërëjëf Dramé Kounda tawarkal Cheikh Omar dañuy ñëw ci xam naa nag muy actualité boo xam ne mënul ñàkk ñu wax ci Balla Gaye 2 Modou Lo coow yi tàmbale na ñii naan est-ce que waruñoo daje ginnaaw Balla am na ndam ci kaw Tapha Tine Modou Lo le roi des arènes malgré sax mu ngi ci contrat daje boobu ñu bëri ciy wax noo jàngatee milieu bi fu mu nekk nii taxawaayu Modou Lo Balla Gaye 2 mu nekk lamb joo xam ne xëy na amateurs yi am na ñu ko soxla waaye am na ñi nga xamante ci wenn wàll itam soxla wuñ ko noo gisee loolu ndax Modou moom tëj na passe boobu moom jàpp ni dootul bëri ak moom waaye tamit ba léegi Balla moom fu mu nekk def na sorti tamit génn ne moom soxlawul revanche maanaam ñi ñaan revanche. waaw macha allah mun taxa làmb de donte ko waaye xam nga ñoom ñaar mun nañoo bëre làmb la waaye soo xoolee ñoom ñaar ñëpp lu ñu jotoon a def ci làmb dootuñu ko mun a defaat parce que léegi ay mag lañ mun naa wax ni léegi daal man lu ma xalaat mooy que ñoom ku ci nekk rek si mu nee may rakkam seen rakk yi nekk ci parce que yàgg nañ dégg Modou Lo Balla Gaye léegi nañ may seen rakk yi làmb ji gën a ibbeeku waaw nañ may seen rakk yi làmb ji gën a ibbeeku incha allah loolu daal laa ci xalaat léegi suñu mayee seen rakk yi ba ci kanam xëy na ngi bëriwaat mais jamono jii nii nañ tàllal seen rakk yi ñoom ngi mun a yéeg ci kaw làmb ji mun a ibbeeku incha allah. jërëjëf Cheikh Omar yaakaar naa moom joxe na avim tam joxe itam xalaatam tabarkàlla Cheikh Omar dañuy ñëw ci wàllum nopp parce que nopp bu ñu koy wax dafa bëri façon nopp ak ni ñuy noobee ñu bëri itam ñu ngi woote ci wàllum nopp mais daanaka du seen point fort yow nga ne nopp maîtriser da nga ko téye loolu foo ko teg. waaw nopp nag sëñ Mountakha jàng naa ci lu bëri mun naa cee nopp ci lu bëri. waaye incha allah ci yàlla dogalee nit ki ku mu bëgg a nopp
ci fekkee borom këram su fekkee soxna la mook borom këram gi am ay jafe-jafe ba duñ déggoo incha allah suñ ñëwee dinañ leen defal ay ñaan yoo xam ne dinañ nekk benn dinañ bëggante waaw incha allah ci fekkee sëy boo xam ne dafa dëng incha allah ci suñ ñëwee dinañ ko jubanti nopp moom ci lépp mun nañ cee nopp incha allah mun nañ am na ci ay aaya yoo xam ne faatiya bii rek mii suñ ko tijjee mun nañ cee nopp ak basmala ak yeneen am na waaw ay mbir daal waaye daal yàlla bëri na sutura incha allah nopp moom ku ci ñëw yor nañ ci ay yoon yoo xam ne suñ ci jaar rek yow incha allah di nga ci am résultat lem rek dañ ci nopp ci loo xam ne waaw donc yàlla bëri na sutura daal incha allah. mbokk yi dégg ngeen ko Cheikh Omar Dramé nee na itam nopp buntu yi mu ci yor du benn du ñaar du ñetti tabarkàlla yu takku la waaye tamit mu xam ci boppam itam nu mu koy doxalee Cheikh Omar dañuy ñëw ci néew kàttan mi nga xamante ne muy phénomène mondial tam ba léegi bu ñuy dox ci jamono mu mel ni day gën di bari ñii ne la nga dégg ñu ne ñam yi ñuy jëfandikoo la ñii ne amaana am na leen lu ci laxasu wàllum njabar mën na ci am wàllum rab da nga ciy dégg lu ne li ci bëri lan moo koy joxe ak tamit traitement bi nga xam ne yor nga ko ndax yaakaar naa yoroo ci benn parce que ku ci nekk ak traitement bi nga xam ni boo ko joxee tam mu gis ci ndam. waaw sëñ Mountakha néew kàttan léegi mun naa wax ni jàngoro gu tas la léegi góor goo gis rek moo ngi jàmbat si jàmbatul gaaw a yegg moo ngi jàmbat yéex a jógal donc yooyu yëpp ay jàngoro la dëgg la yi temps lekk yi da koy def lekk yi da koy def ba pare ñun Sénégal fii dañoo yor benn alimentation boo xam ne baaxul maanaam ñun pour ngi lekk ay fruits ak légumes lu jafe la te yaram dafa am ay meññeent yoo xam ne da koo soxla ballonnement da koy joxe day joxe néew kàttan hémorroïde da koy joxe ndoxum siti da koy joxe te jàngoro yooyu soo xoolee góor gu nekk moo ngi koy doxaale donc moo tax mu tas si réew mi waaye incha allah ñun nit ku ñëw ci ñun am nañ ci ay yoon boo xam ne lenn rek lañ mënul faj ci néew kàttan mooy ku ko judduwaale kooku moom mënuñ ci moom dara waaw mais keneen ku munta doon incha allah soo ñëwee ngi jox la suñuy garab di nga tane incha allah. jërëjëf Cheikh Omar yaakaar naa li ñu desee ci waxtu taxu koo bari daanaka jot bi taxu koo bari ma ñëw ci ki nga xamante ni tamit wàllum bayre kaaraange lay boole ndax foo ko déggee la plupart nit ñi dem nañ ba mis ko léeg-léeg bu la fekkee ne bayre bi daf laa topp sans kaaraange c'est comme zéro tàkk-tàkku mbob lay doon wala sax amaana mu jula la ëllëg ay lënk-lënk ay jafe-jafe donc dañuy ñëw ci bayre ñëwaale ci kaaraange ci wàllu woowee nga xam ne yéen moom ngeen liggéey surtout nag nga ndono gi nga ci am. waaw xam nga man yii temps su may def samay sangat lu may njëkk def mooy nit ki dama koy raxas maanaam damay raxas yaramam lépp loo xam ne dafa nekk def wala muy cat di làmmiñ ci moom mu dañ ci boobaa mu mun koo defal bayre defal ko ibbeeku man càngat noonu laa ciy demee doo ñëw rek nga ne ma nga riir ci man ne ma bayre dama naan la balaa ma laa jox bayre faaw sa yaram set faaw nga am kaaraange nga am bayre yàlla dogal na ni am nañ ci ay garab yu am solo am nañ ci ay sunguf yoo xam ne bis boo ko sangoo soo ko sangoo rek soo génnee ngi coow la waaw te ci loolu yor nañ ci ay bayre yoo xam ne leneen la même ci jigéen yoo xam ne dañoo uumu maanaam jigéen yi dañoo am taar mais góor du wax ak ñoom yor nañ ci yoo xam ne góor goo xam ne maanaam moom jigéen pour mu am pour jigéen wax ak moom problème la wala pour mu dem ci jigéen nangul ko problème la yooyu yëpp ay cas yi am la yooyu am nañ ci ay garab yoo xam ne macha allah bis bu ko nit jëfandikoo même lii ngi naan bayre tubaab sax yor nañ ci yoo xam ne ci xulya yoxal kaafirul rek lañ koy liggéey beneen mbir la donc yooyu moom incha allah ku ci ñëw rek muy bayre tubaab bi muy jigéen joo xam ne dafa bëgg am borom kër ba pare bëgg góor ñi neex ko muy góor goo xam ne daa bëgg jigéen ñi neex ko ku ci ñëw rek am nañ ci ay yoon yoo xam ne incha allah bis bu ñu la ci jaaralee rek nga am tawféex. macha allah Cheikh Omar waxtu bi dab nañu lan ngay tàggatoo.
waaw ñoo ngi lay sant di la gërëm ci lu ñu may ngi def émission bi wax ak sénégalais yi di jéggalu rek di baalu ak di la sant di la gërëm di gërëm mbokk téléspectateurs yi di gërëm sama sëriñ Cheikh Bara Zewxëri di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ñaan yàlla barkeel liggéey bi incha allah yàlla defal ñëpp jàmm yàlla def jàmm ci réew mi nawet gi nii mu nekk nawet gu mucc ayib baykat yi lépp lu ñu ji rek incha allah ngi am ci satisfaction. jërëjëf mbokk yi kaddu yu tedd yi itam di ko santaat bu baax di Cheikh Omar Dramé Kounda tabarkàlla itam ni ma ko waxee itam muy borom xam-xam itam ci wàllum wayjur bu góor wayjur bu jigéen waaye itam dégg ngeen itam ci sëriñam bi mu daanele itam moo ko jox lu bare bari itam mu ànd ceeg moom itam déggal ko ñu di ko santaat bu baax a baax numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 76 233 96 11 numéro bi itam am na whatsapp képp ku ko yittewoo rek boo ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom di ko ñaanal allahu bur bi subhanahu wa taala loolu guddal fanam doole ko defal tawfiq tey si rek na jaax defal ko saxat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi waa saa borom itam di ko ci defal ndam seen jotaay kàggu mag ñi la woon ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm teyit ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm dina wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti